ma expliqué ko lépp nu mu demee ba pare mu ne ma est-ce que mën naa ko indil justificatif yi ma indil ko justificatif yi mu ne ma Ablaye Mamadou Guissé de maa ngi koy woo mais boobu ba tey jotuma ko woo ko soo ko jotee ne ko capitaine Badjédiou nee na nga rappelé ko après si laa jot Ablaye Mamadou Guissé ma ne ko capitaine Badjédiou de mi ngi lay woo si la ko woo mu jot ko mu dem ñu auditionné ko bi ma paree ma jël samay dossiers yëpp jébbal ko ki nga xamante ne mooy capitaine Badjédiou jox ko dossiers yi c'était au mois de mars 2023 boobu ba tey nag pour man enquête bi jeex na pare nañ ci parce que liñ ma laajoon jox naa leen ko liñ ma nekkoon si sama ndodd joxe naa ko ba tey nag ma xëy ñu woo ma convoqué ma suba ginnaaw bi ñu ma convoqué nag suba lañ ma convoqué mais tey dama gis ci presse bi ñu bëri ñoo xamante ni convoqué nañ leen tey ku ci mel ni Baba Amdi parce que si ñoo bokkandoo woon benn réunion nekkoon Russie ku mel ni Sadia Gueye ku mel ni kaneen ki Amadou ki Mbaye bi nekk TFM ñoom ñëpp dina jàpp nañ leen garda bi li mën a am daal man liñ ma dénkoon en tant que directeur exécutif def naa ko yor naa samay copie yor naa samay lépp yoon nag su ma woowee dinaa ko wuy ji je fais confiance à la justice de mon pays ci biir loolu nag ay kayit la woon yàlla dogal na ni que man chaque jour damay denc ay kayit lépp luy preuve denc naa ko ba tey jii kon suba su ma demee tamit dinaa leen yóbbul seen kayit yëpp jébbal leen ko lañ ma joxoon la mu méngoog lépp a ngi nii ci kayit bi maanaam preuve yëpp laa yëkkati teg ko jox leen ko kon daal lii la amul dara loo xamante ni dem na ci lu dul sax man sama xaalis moo ci dem ndaxte bañ ma joxee chèque bi ci sama compte laa ko def te ci sama compte boobu ma ko doon retiré di ko fayee man am na ay frais de tenue de compte yoo xamante ne après sax ci sama xaalis la dem ndaxte ñàkk naa ci sax lu toll presque ay 300 000 xaw ma 300 000 yu manqué donc je crois que mooy problème mu convocation bi nga xamante ni jot naa ko dinaa wuyu ji suba nag incha allah foofu ca dikk su ma leen di wuyu jo dinaa leen déglu lañ ma laajoon dinaa leen ko tontu lañ ma bëgg ci ay document dinaa leen ko jox comme ni ma leen ko waxee muy preuve yoo xamante ni yëpp mi ngi nii muy ay preuve à l'appui kon man lépp lu may def rek preuve à l'appui la ndaxte Sénégal dafa gaaw yàq dafa gaaw fu ñu lay tuumaalee doo ko xam ndaxte dañuy xëy jël information bi yóbbu ko mel ni da nga lekk xaalis bi te lekkoo ko moo tax ma teel a jël samay matuwaay parce que xam naa luy communication gis naa dëkk bi nu muy doxee ma ne leen lépp a ngi nii képp ku ci bëgg am lu ko leer rek 554 documents yaa ngi nii ñu ko signé ñi ngi nii ña doon fay employé yi ñi ngi fii deewu ni am na ñoo xamante ne ñi ngi fii ci Sénégal kuñ ci soxla suñ ko woowee dina ko wax ñoom ñoo ko géré woon ñun lenn rek lañ defoon supervisé ci kanamu Papis Niang bi nga xamante ni mooy directeur u musique bu OMAS nekk ci observatoire de la musique et des arts dafa doon xëy di toog ku ñëw ñu posé la question laaj la xool sa tur ak sa sant sa numéro de carte d'identité lépp ñu jël ko jox la ko comme ni ñu la ko jéble woon parce que ay fonds Covid la woon lenn lañ ci jàppoon rek maanaam dañ ko doon dimbale te comme man maa nekkoon directeur des arts jamono jooju te Ablaye Mamadou Guissé dafa nekkoon ci politique bi donc amul woon jot si la ma délégué woon délégué rek lañ ma ci defoon te ba ma ci paree dama ko rendre compte jox ko lépp ndaxte lépp lu ma ko defal rek dama ko defal décharge parce que man su may joxee 5000 francs sax damay bind décharge lépp dama koy defaat décharge donc bañ ko xaymaa lépp ma nga ni montant yaa ngi noonu yàlla dafa dogal tamit chèque laa ko jox muy chèque boo xamante ni ci turam la beneen mooy liquide bi desoon bi ñu nekk. waaw d'accord dégg nañ la gis nañ say dossier dégg nañ la waaye gannaaw justice moo la woo moom daanaka yorul nga ñuy woon ay dossier yanul say dossier rek bari nañ lool car macha allah yanu leen yóbbu justice boo demee nga ne leen samay dossier moo ngi nii samay certification moo ngi nii ñoom danañ xam ndax li nga yor baax na wala baaxul waaye ñun daanaka mënuñ koo xam. en tout cas daal cas contact yi ak cas communautaire yi moom jamono yi bari nañ lool ci réew mi xam naa ne ku ci deful attention ku nekk cas communautaire wala cas contact dina la yóbbuwaale lii kenn xamul lu mu doon. billaahi Macky Sall bu fi jógewut woon dossier bi du avancé ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo nii nga xam ne amul benn sénégalais bu mënoon a jortu ne dossier bi bu ñu ko ubbee dana laal ñii te pourtant ñoom lañ njëkk a woo loolu day wane ne mbir yi sa waay yàq gi bari woon na yàq gi sori woon na ci réew mi te li lay xamal tamit ne nit yi nii nga xam ne dañ doon def lépp lu ñu man pour que Ousmane Sonko ak waa Pastef bu ñu mës a accéder au pouvoir da ngay xam la nekkoon ci gannaaw ndaxte temps bii ba ci sax Baba Amdi amoon na genre position bu mel noonu ñooñu dañu xamoon li ñu def xam ne li leen mën a couvrir sàng leen sutura mooy bu Sonko ak waa Pastef yegg si ci pouvoir ndaxte ñoom Sonko ak waa Pastef li ñu wax ne moom lañ bëgg a def bu ñu yeggseewee ci pouvoir bi te def ko ñoom seen sutura au moins dana xaaw yi moo tax nit ñu bari doon rey seen bopp di wax lu nekk lu ñaaw lu ne ñu koy jël di ko teg ci
deru Ousmane Sonko bi ak waa Pastef bi ngir Sénégalais yi bañ leen a voteel ndax ñu bañ a nekk yegsi ci pouvoir waaye tey Sonko ak Diomaye ñoo jiite réew mi tey itam la ñëpp doon nëbbu wala ñu ci bari lañ doon nëbbu ala kulli xaal dana feeñ ne pang ñëpp teg ci seen bët. Tange nag say dossier bëri na lool xaw ma wér na xaw ma wérul waaye xam naa ne daal bëri na te diis na nee nga am ngay dossier nag loola moom gannaaw yoonu woon na la pour leeral yóbbul dossier yi ñoom vérifié xam naa ne ñoom dossier yi li ñu bari danañ jël seen temps xool ko benn par benn boo ci xam ne jaarul yoon danañ la wax ne la bii jaarul yoon bu jaaree yoon te lépp tegu ci yoon yi itam ñu bàyyi la nga def waaye man de li tax sama sa kaayoo ma jàpp ne am na lu ci luus mooy ki ngay tudd ngóor soosu nga xam si ne moom ñëpp xam nañ ne léegi ab dóorkat la woon nga ngay tudd ne moom moo nekkoon sax daanaka sa supérieur yow da nga ko doon liggéeyal après ñëw rendre compte te kooku dafa tegoon benn structure boo xamante si ne lam ci jublu woon moo di dóor Sénégalais yi di lekk seen xaalis kooku est-ce que bu ñu ko joxee xaalis ne ko séddale ko dana ko séddale yàlla xam li ci kanam réewul ay bët gannaaw dañ laa woo ci yoon te da nga dem yóbbu say preuve danañ xaar boo ñibbiwaatee ñu xam ne preuve yi am na boo ñibbiwaatul tamit ñu xam ne dangaa dajale woon ay dossier rek ngir jéem a lëre Sénégalais yi waaye justice moom kenn mënu koo naxee ci noonu. En tout cas daal li ma xam ba xam ko ba moo di ne mbir yi kuñ ci jàpp boo moytuwul da nga ci wéet ndaxte dañ laa jox ab xaalis ne la séddale ko am mbooloo moo xam ne yow yaa ni ñii moom nga koy jox te bu fekkente ne mbooloo moomu joxoo leen xaalis boobu ñoom itamit dañ lay jàppal mer te ñooñu ñi la gënoon a jege nga xam ne boo nekkee ci jafe-jafe au moins ñoom ñoo waroon a ñëw pour jàppale la boo jëlee ku mel ne kaaw Baba Amdi nga xamante si ne mouvement am moom la waroon a séddale xaalis bi mouvement bi toll nañ ci 800 et quelques personnes te nee nañ 30 millions képp la mën a justifier ci xaalis boobu te plus de 100 millions lañ ko joxoon kooku su fekkente ne dafa am ay quelques personnes ci mouvement bi ñu mu joxoon xaalis ñeneen ñi joxu leen wala mu jompal leen tuuti su boobaa ñooñu duñ ko jàppale dañ koy seetaan boo jëlee ku mel ne ki doon liggéeyee TFM moom itamit nga xam ne moom dañ ko joxoon xaalis ci turu géwël yi nekk ci Sénégal mu war leen ko si sante de kooku tamit moo xam naa ne xaalisu géwël boo ko lekkee bu fekkente ne loolu daa am en tout cas tëyeegul nañ ko waaye su fekkente ne daal lekk xaalisu géwël yi de moom itamit ñu baal ñu ci kii gi mais communicateur traditionnel yi nga xamante si ne état bi da leen joxoon xaalis pour dimbali leen ko ci Covid bi te mu jaaroon ci loxo moom it su fekkente ne séddale ba daa yëggul ci ñëpp bu gaa yi tàmbalee génn naan jotuma ak awma loola dana ko gën a wéetal moo tax kuñ ci jàpp ku nekk boo moytuwul lay da nga am problème bu mag a mag te bu fekkente ne dañ laa joxoon xaalis bi même nga séddale ko nga xam ne yow jox nga ñëpp na mu waree waaye amoo ay justification loola erreur gënu koo rëy ndaxte boo joxewul justification même boo joxe woon xaalis bi te mu jaari woon tamit boo moytuwul da nga ko fay ndaxte justification bi képp moom la yoon xam mooy këyit bi ngay joxe wane ni lii fii la jaar loolu boo ko amul xanaa rek diw ñëw na wàññi naa 50 000 jox ko diw ñëw na moom tamit wàññi naa 50 000 jox ko ñi ne la ana justification bi mënoo koo joxe boo moytuwul da nga fay xaalis boobu yow tamit sinon kaso bi dana yàgg ci sa jëmm ji maanaam da nga yàgg ci biir kaso bi moo tax day Covid 19 bii boo moytuwul ñu nar a daaneel nar naa bàyyi en tout cas bëreet ji de moom ñim yóbboogun bëri na xaw ma nag buñ demee ba ci kanam ni muy def waaye bëreet ji moom ñi mu yóbboogun bari na te kenn foogeewu leen ko woon moo tax dossier bi bu fekkoonte ne Macky Sall moo nekk président ba tey du avancé ndaxte Macky Sall ni mu doon yoree réew mi dafa bari woon ay lobby daal lobby yi dafay bari woon trop nit mën naa def lu ne weng waaye am ay lobby yoo xamante si ne danañ ko téyel tànk ba ay dossier kenn du ko laal loolu moo nekkoon ci
nguuru Macky Sall loolu moo yàqoon réew mi bokkoon na ci li yàq réew mi moo tax tey ji arrestation yi bu bëreewee nii loolu day wane ne Macky Sall ba mu fi nekkee wax dëgg yàlla bàyyi mu jàll gi daa bëriwoon bu ëpp moo tax temps waaw d'accord dégg nañ la waaw dégg nañ la mais yeneen dossiers yooyu yëpp nga yóbbul ko justice gannaaw justice moo la woo jërul nga ñu koy wan daanaka jërul nga ñu koy wan yeneen dossiers yi rek yóbbu wan waa justice ni leen samay dossier moo ngi nii